bon salaamaaleykum yéen waa les amis de Berkel man la Bounama Sow donc li ma leen di expliquer ni dama bëgg ngeen bàyyi ci seen xel bu baax a baax et puis nekk suñu ay relais auprès de vos familles respectives nañu gën a def attention ci gaz yi ci biir kër yi. gis ngeen gaz bi gaz bu bees dafa jékki-jékki di flambé ñu koy ubbi dindi beg bi mais ci dindi beg bi boo seetloo lii nii ci butéel bi la bokk mais dafa toppaale beg bi lii ngeen di gis nii moom ci butéel bi la bokk léegi dafa toppaale beg bi man bi ma nekkee Bounama Sow ba léegi mosuma gis intérieur u gaz nii boo xam ne mun naa ci dugal nii sama loxo te lii tey jii la xew fii ci kër suñu yaay Mara kër ñoom Magaytaal kër ñoom Awataal yàlla moo def sutura ba Cheikh Ndiine am maîtrise génn après tour liquide bi ci mbedd bi def ci ndox kon effectivement gaz yi dañu am problème gaz bi nag mu ngi nii lii lañ ci bind Total Énergie léegi nag du ñu toog ba li xew cité crédit foncier xew fi fan yi ñuy xaar nag loolu di fi amaat du ñu xaar fagaru moo gën faju nañ ko coow nag fi ñu ko war a coowee wax ko ñëpp dégg ko lii tey bu dul woon lii bu yàlla defal woon sutura même scénario bi même drame bi mooy am fii ci Kër Mara fii butéelu gaz beegi nii weddi gis bokk ci gis nga sama baaraam ba ci biir mi ngi nii Cheikh Ndiine daf ko génne vidé ko yëpp ci mbedd bi te commencé woon na di flambé te ñoom fan yëpp ñu ngi toog gaz bi di xëeñ seen kër mais xamuñu lan la donc nañ ci bàyyi xel xam ne nag képp ku am butéel bii sa biir kër xanaa nga tëj ko di utiliser kër yi mais képp ku am butéel bii sa biir kër na nga xam ne que norme de sécurité yi c'est pas respecté mi ngi nii gis ngeen nii bi ko Cheikh Ndiine di ubbi lii daf ko toppaale te lii partie intégrante bouteille bi la waru ci woon topp beg bi kese moo waroon a génn mi ngi nii yéen a ngi gis lii voilà. donc Cheikh Ndiine bi mu ñëwee wax gaz bi nii lay bindoo Cheikh Ndiine bi mu ñëwee dafa gis ne que commencé na def ay flamme di génn nii mu fay gaz bi mais bi muy ubbi xam nga loolu da nga war a ubbi beg bi ndànk mais bi muy ubbi beg bi lii ma la naan ci bouteille bi la topp da ko toppaale fekk nag commencé génn ci la génn nag dem am xelu heureusement bu dara tàkkul ci kër gi ndax bu instant bu fekkoon dara di tàkk ci kër gi yëpp ay explosé waat moom nag ci la génnee dem këpp liquide bi après def ci ndox donc gaz yi moom amatul benn sécurité lii amatul benn jeexi jaaxa mu ngi nii ñëpp di ci teg bët